gis nga mon amour pour ne pas te mentir daal jamono yi may wax ak yow sama xol baa ngi mel ni xolu yaayu kii Sadio Mané ci gàttal xolu yaayu Sadio Mané waaw waaw te xam nga ni Sadio Mané xolu yaayam dina sedd ndax ku du jug ci contrôle orienté plat du pied pansement de jambe fili falap enroulé pisnet kooku xolu yaayam mënul ñàkk a bañ a neex waay billaay yow yow sax war ngaa xam loolu waaye nag kontaanuma de continuer say raay waaw yàlla mëtti bu xam ne ni billaay boo may raay c'est que sama xel day dem ci daa may vacances ginnaaw raay kon loolu neexoon na de loolu dafa neexoon de ca wetu raay ba man ak ñoom maam Abdou ak ay siideeg ñun ñëpp a daan ànd waaye daal soo may raay rek sama xel day daal di dellu ci ginnaaw raay waaw sama fermeture bi sax commencé naa raay billaay yow di nga saay te mën a raayaate mën na yàlla boo ma raayaatee noonu kon mënumaa mu ñuy raay de boo may raay sama fermeture di raay waay man duma la raay kat duma xamal tax duma la raay gis nga raay ci jëmmi boppam boo jëlee beneen a dugal ko ci biir raay den na la ko a boobu lu muy doon xanaa raay dama lay raay duma la raay dama lay raay del wax raay kon raay sàllaaw li moo tax bu may ñëw ci yow may yàkkamti parce que dangaa dégg waaw ba may ñëw damaa yàkkamti de waaye fii ma jaar ci marché bi moo ma yàggal xanaa gone yi nekk suñu kër sama jarbaat yi ñoom bébé xaar ñoom maam Cheikh ak mama Guye na ci kër gi xiiroog ngaayoo guddeeg bëccëg suba ak ngoon ndax ay fowukaay ma jaar ci marché bi leen wutal ay fowukaay waaw yow da ngay dajale ay fan na Omar ñëw ça va Omar teel sa loxo soxna kii kan la yow léeg-léeg nit ñi dañuy génn nga dugal ay góor si biir kër gi quoi. ça va Omar teel sa loxo dama def léegi yow la kan yow. ça va Omar man la Tafa Moustapha da ngay def si biir kër gi yow. non man damaa ñëw fii man ci koñ bi laa dëkk xam nga ma. dama ñu ne lan ngay def si biir kër gi laa la wax. non waxal ak man non damaa ñëw ci koñ bi maay kii président kii bi ne fii. président la. football bi ne ci koñ bi président équipe bu nawetaan bi. de ce fait kii dafa def lu garaaw mais félicitations à vous yéen ay grands frères am dañ leen a war a féliciter moom moo jël kii meilleur joueur bu ren nawetaan bi fii. man la soo waay yéen xamul leen lu jàng wàcc dugg si biir kër gi xam nga da ngay gis ay. non sérieux moom moo jël meilleur joueur man maay kii man la FIFA yabal maay président commune football des Parcelles Assainies séance de photo. séance photo. non loolu la rek meilleur kii félicitations. yow boo ma loolu kii dafa xamul lii ngay teg nii kii jàng wàcc la xam. non kii man ñëwul woon jël meilleur. waaw fan la jëlee meilleur bi dara la. meilleur joueur fan la ko jëlee. kii fan la jëlee meilleur bi meilleur joueur fii. non moom ci kii bi nawetaan bu ren bi kii jàmbaar la de. mooy Mbaye da ngay wax ba léegi rek sax bopp bi di mel ni xoox sumb nii. non moom moo ko jël moo tax léegi man sax garaawul mën naa dem léegi xoolal bien applaudissez. prochain match. fan nga jëm nga ne fan nga jëm. non damay bëgg a ñibbi. am na sama bisale bu ma dem si biir fii yow il faut non kon jëlatul meilleur joueur. nee ko fàtte naa Issa Ndiaye Issa Ndiaye ëpp lu mu dugal. Issa Ndiaye kon da ngay fen léegi kon. jëlul dara man maa gën a xam ne dañoo juum. dégg sa loxo soxna. Issa Laye Petit laa ñoo jël de jarul dara du génnal fii laa wax jarul ngay génnal fii laa wax waaw sama daal yi féer na